xasida yi mooy sëñ bi xasida yi mooy sëñ bi ku bëgg a xam sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi ku bëgg sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi fonk xasida yi de kuy wut sëriñ bi da ngay ne fonk xasida yi sëñ bi mooy xasida yi mooy sëñ bi xasida yi moo nekk diggante moo borom digg moo yonent bi digg ma boppam xasida yi mooy sëriñ bi kon liggéey bi rëy na liggéey Sëriñ Tuubaa rëy na lool ndax luy lu baax rek nañ ca nekkal ko ca aousubillah mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan bu baax suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax niki noonu la ñuy jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun moo xam ci réew mi la ak li génn réew mi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare bu baax a baax jamono ji yëpp nag mbokk yi kenn ku nekk xam ne ñu ngi ci wàccaayu bis bu mag bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal fii ci Touba muy màggalu xasida yi waaye ren gi bis bi am ay coppeeku yoo xamante ni bis bi am na ko ci li nga xamante ni mooy ndigal lu wàcc ci mboolem waa ahlu xasida muy kenn ku nekk fa nga nekk nga defee ko foofu incha allahu rabbi tey jii jataay bi ñu fas yéene ci ànd ak kenn koo xamante ni ci Serigne Amsatou Mbacke kenn koo xamante ni kenn la ci Serigne Amsatou Mbacke waaye kenn la ci njabootu xasida muy Serigne Cheikh Dieng ñu fas yéene ànd ak moom rek ci tënk bu gàtt boo xamante ni leeral rek bokk yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel fenn fu nekk ci réew mi ci taxawaay bi nga xamante ni waxtu wi mboolem kuy ñooñ xasida rek daan na ko waajal bis bu rëy bi nga xamante ni ñi ngi ko doon amal muy màggalu xasida yi te ren gi am ay soppeeku yu yaatu yoo xamante ni am na ci xam naa dina ci ñëw waaye bala ñoo ñëw ci jataay bi Serigne Alaaji Seck ibbil ñu jataay bi ci ay bayitu xasida بغيت قبل الكريم بزمن ليس يريم وليقاد ما أرام حلما بلا تعلم بغيت قبل الكريم بزمن ليس يريم وليقود ما أرام حلما بلا تعلم كرامتي قط يدي في خدمة المعيد وكان لي بالأفيد اللهم للكرم كرامتي خط يدي في خدمة المعيد وكان لي بالأفيد اللهم للكرم macha allah jërëjëf Serigne Alaaji Seck ci njàng mu tënku mu am solo moom sëñ Cheikh ginnaaw bi ñu la nuyoo mu mel ni comme niñ ko waxee suñu njëlbeenu kàddu ñu nekk ci jamono ji nga xamante ni buñ ci yegsee rek xel yëpp dina daj ci bis bu rëy bi nga xamante ni saa su nekk bu egsee ñooñ xasida nañ am dund xol goo xamante ni dañ koy dund waaye rawatina nag ren jii bis bi dina am. waaye ñu koy defee ci façon yoo xamante ni miine wuñ ñu ko woon ñu koy defee bis bi waaye ba tey ñu ngi yëg ne am na ay murit yu bari yoo xamante ni ñu ngi koy wàccaayu mucc ayib ca fañ ne mu doon loo xamante ni day mel ni ko bàyyi leen waxee ci biir jataay bi muy appel bi nga xamante ni mboolem waa axlu xasida jataayoon nañ ko leeral bokk yi nga xamante ni noonu la ñuy defee bis bi mu mel ni tawfeex jooju mi ngi tàbbi bu baax ndax yëg nañ ne ñu ci bari ñu ngi koy waajal ca fañ ne ci definu mucc ayib sëñ Cheikh. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله نغي نيو مبوك جيري نيو مبوك taalibe yépp di yisal ci nuyoo bi Cheikh Ahmadou Mountakha di ko ñaanal son borom yàggal ko lool te mu wér mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gépp di ñaanal Serigne Cheikh Say Mbacke Cheikh Ahmadou Mbacke ak mboolem njabootu Serigne Soxna bu gépp waaye di jaajëfal bu baax Serigne Amsatou Mbacke mi nga xam ne moom moo waral ñuy wax màggalu xasida yi di ko defee ci Jaalibatul Maraaxib ci at yi ñu weesu yëpp xam nga ne sëñ Modou ni nga ko laajee liggéeyu màggalu xasida yi liggéey la bu rëy boo xam ne at yi yëpp noo ngi koy taxawu ci Jaalibatul Maraaxib ren jii nag moom soppi ko yoo xam ne dafa am te soppi ko yooyu li ko waral rek moo di xam ngeen ne jamono ji fu mu toll ak xat-xat yi nga xam ne tàbbi na ci àdduna bi yëpp muy jàngoro ji yi nga xam ne dugg na ci àdduna bi tax mboolem bis yi nga xam ne daana am
ci yoon wi boo ko dee seetlu bis yu ci bëree bëri ndigal li ci sëriñ bi joxe rek mooy ñu def ko te wayafal ko. xañ na loolee nag ren jii moo dellusiwaat ci Magalu Khassida yi ba tax biñ jotee ndigal li ci sëriñ bi mu wax ne kenn ku ci nekk fa mu nekk na ko fa defee. loola nag lañ cey mën a leeral moo di xañ na déplacement yi nga xam ne daana am muy nit jóge ci région di ñëw ci région muy nit ñi nga xam ne dañoo biir Touba gi ñëpp àndandoo daan dem fañ ko daan defee xañ na coono yooyee la ñu wàccee nit ñi ren. loola nag màndarga wut ne bis bi duñu ko def kay waaye defeen wi mooy kenn ku ci nekk fam nekk la koy defee. mbooloo yu ci ne it dajaloo gu ñu dajaloo ci fa ñu nekk mën nañ ko faa def dundal ko nañ ko daan dundal ci jaalibatu ba nga xam ne day mel ne tey ña nga ca barab ba di ko fa defee. loola mooy ndigal li sëriñ bi joxe. loolu nag ci liñ ci jotoon a am ci information ci régions yi bari na lool ñoo xam ne ñu ngi def ay waajtaay ci fa ñu nekk ngir fas ko fa yéenee def. fii ñu nekk ci Touba gi it nga xam ne kuréel yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi ak jànkati rajas yi ak mboolem ñi nga xam ne ñooy ahlu durus yi ñoom it fas nañ yéene ñenn ñu ci nekk barab yi ñuy féetewoo ñu fas ko fa yéene dundale. xañ na nag du ñu mën a def jotaay boo xam ne mboolem ñëpp dañ cee maase dajaloo di ko fa defee. ndax loola su amee rek day mel ne kon jotaay bañ doon bañ foofa day continuer di am. waaye nag ñi ngi santaane kenn ku ci nekk fa mu nekk bu xëyee moog mbooloo ya fa nekk mën nañ fa dajaloo ñu jàng alxuraan jàng xasida dundal bis bi ci yëkkati ak durus comme nañ ko baaxoo daa defee def ay bernde. loola moom ñëpp ñu ngi koy waajale noona ci sunu wet fii nu féete fas nañ yéene ñu nit incha allahu rabbi ànd ko ak lenn ci njaboot gi ak kuréel yi ñu fas ko yéene dundal waaye dundal lin wu mel noonee nga xam ne mooy li sëriñ bi joxe ndigal muy wet yenu féete rek la ñuy àndoo defee ko foofa waaye nag du dajaloo di jóg fii di jëm fenn di ko fa defee ngir ndigal moom murit moom li koy jariñ mooy ndigal saa boo xam ne jot nañ ndigal rek nga fas ko yéene jëfe xam ne loolu moom mooy li nga xam ne mooy li ëpp solo. te jàpp naa ne mboolem bi si fi weesu yëpp it ndigal loolee ba koy Cheikh Ahmadou Mountakha joxe ñenn ñu ci nekk góorgóorlu nañ ci ndigal la ba defe ko na ko sëriñ bi bëggee. kon loola it yaakaar naa ne bu demee ba tabbi ci ñi nga xam ne ñooy waa ahlu xasida ñu yëg loola kenn ku ci nekk dana fonk lool respecté ko noona parce que yéen a doxe noona te ñu xam ne it bés bi koo xam ne tey da ngaa toog ci sa kër wala nga toog ci sam néeg jël sa benn xasida jàng ko def ko addi Serigne Touba yéene ca bis ba day mel ne moog nga teewoon fañ ko daan defee di ko def rek ñooyam te loolee rek mooy li am solo ndax jëf moom lu mën a doon naan nag ndigal kon moo tax nag nu fas yéene jëfandikoo ndigal la bu mat sëkk ndax bu doon masaan nëgë ni nun ñi nga xam ne ñoo daan yor njàngum alxuraan mi ak njàngum durus mi ak njàngum yëkkati mi mi commission culturelle bi nëgë ni daanañ nekk ci waajtaay yu tar lool ngir di ko waaje bis ba waaye loolee nag comme soppiku gi am nag xañ na moo tax nañ ko daan defee di ca woote kenn ku ci nekk ñu woola di la ko yëgal ak ñuy daje def ay réunion commission yu bare ba daan nañ ko ci def nëga ni waaye nag ba ndigal la xasee jóg ci ne daje ga du am rek loola moo tax nag ñu soppi doxalin woowee ba ren ji xam ngeen ne daanaka yenn daje defuñu ko ci loolee nag ñu ngi ciy sant bu baax Sëriñ Amsatu Mbàkke mi nga xam ne bis bii buñ koy def li ko waral lépp ci moom la waaye nag di jaajëfal bu baax waa Moukhaddamatoul Khidma kon ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci seeni taxawaay yi nga xam ne yëpp it jëfandikoo nañ ndigal li ñoom it bi nga xam ne dégg nañ ne ndigal li kat sëriñ bi noonu la ko bëggee ñoom it ñu fas ko yéene jëfee noonee kon nag ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen fàttaliku te di leen ñaanal bu baax nag ndax li ma ko waxee léegi nit moom lépp lu muy def na fexe ba am ci ndigal la rek mooy la ci am solo te fas nañ ko yéenee jëfee waaw te buñ ko jëfee ni ko sëriñ bi bëggee day mel ne du wuute ak nañ ko doon defee. macha allah sëñ Cheikh ci leeral yu am solo yooyu ku mel ni yow
toog ci jataay yu mel ni leeral mbokk taal bi da ci am solo ndax bis bi da ngeen ci daan am wàccuwaay wu am solo kenn ku nekk xam na ne njàngum alxuraan mi ak njàngum durus mi rawatina njàngum yëkkati mi da ngeen ci daan liggéey bu am solo waaye ci biir loolu sëñ Cheikh Dieng bokk ci ñi nga xamante ni mën nañu sax moo nekk ci bopp kuréel gu mag gi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Touba ngànk mboolem ahlu xasida yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Touba kon moom mit kàddoom lu am solo la ci it dinañu mën a indi leeral ci kuréel yi nga xamante ni ñoo nekk fii biir Touba dégg ngeen noonu mu ko leeralee ne bëri na kuréel yoo xamante ni ñi ngi fii biir Touba kenn ku nekk fa ñu nekk lañ koy defee waaye ba tey dañ ciy dellu si est-ce que mën nañ ne yéen ñi nga xamante ni yéen a jiite kuréel gi nekk fii Touba di saytu mbooleem ñii di taxawal fii bis wala di saytu mbooleem ñi nga xamante ni ñooy ahlu xasida yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii biir Touba est-ce que yéen a ngi leen di saytu ba bu boobaa kenn bañ a dem ci bërëb bañ ko doon defee. waaw jërëjëf sëñ Modou. xam naa nag moom ci wàllum saytu bu fa kenn dem dana jafe lool ci ñu man koo wax waaye daal la ñu mën a wax mooy ndigal li nu jot te di ko jottali mbokki taalibe yi mooy kenn ku ci nekk daal barab ba nga féetewoo bis bi bu jotee na nga ko fa defee loolu moom mooy ndigal li nu jot. ñun ci suñ biir it ñu ngi def communication boobu ci suñ biir. muy kenn ku ne ñu xamal leen ne daal fa nga nekk defe ko fa. ndax defe naa bu doon woote rek maanaam suñ kuréel gi rek ñun mënoon nañ ne ñi ci bokk ñëpp nañ bokk benn jotaay defe ko fa. dëgg la waaye dafay mel ne ndigal li ñu joxe mooy ku ne fa nga nekk kon comme dañoo yor mbooloo moo xam ne dafa xaw a yaatu nekk ay cellules. am ci fédération yoo xam ne ñi ngi guy mbind am fédération yoo xam ne ñi ngi sura am fédération yoo xam ne ñi ngi daru marnaan yu nekk Darou Khoudoss Madiana 1 ba Madiana 6 fenn fu ne fédération kuréel ñi ngi fi moo xam yuy durus wala yu yëkkati yëpp it tënkuwaat ci biir mooy bu naafi waaye ni ñu ko bëggee rek mooy ñenn ñu ne ci wet ga ñu féete woo ñu ngi leen di yëgal ne bu jotee nañ ko defee ci wet ga ñu féete ñoom loola moom mooy ndigal li waaye du dañuy dajale fédération yi ngir ñu ñëw di ko defee ci fi ñu nekk lii ndigal li daal mooy comme dañoo wax ne kenn ku ne fa nga ne na nga ko fa defee kon ñenn ñu nekk rek bu ñu xëyee ci la 14 boobu incha allah ñoom mën nañoo tàmbali fa liggéey ba ni ma ko waxee léegi ñu jàng alxuraan di jàng xasiida ci yëkkati ak durus su ko defee loola lépp nag ànd ak ay bernde ñu addiyal ko sëriñ bi ndax loola rek moom mooy ndigal li ndigal loolu it lañ ci jot su ko defee kon loola bu ko ñenn ñu nekk defee ci wet gañ féetewoo day mel ne li ko ñuy wax bisub xasiida benn bisub xasiida waaye day mel ne benn bisub xasiida boo xam ne boo taale na ay bisi xasiida yu bari ndax quartier bu ci nekk bu dee ñoom ña ngi ko fay dundal bis bi jot loolu kon day mel ne niñ daan bokk ñun ñëpp di ko defandoo fenn day mel ne nag léegi kon yaatu na yaatuwaay boo xam ne nag ñëpp defandoo nañ ko ci quartier yu wute ci Touba gi ñu nekk loola it bu ko ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci région yëpp kenn ku ne dundalee noonee jàpp naa dana doon nag liggéey bu amam solo boo xamante ni bii danañ wax ne lii kat ni ñu ko mosee ren jii ndax sax bu déwénee duñ ko defaat ngir am solo goo xam ne dana ko am solo. mu mel ni bàyyi leen junj na ko ci appel bi. day mel ni tawféex da ciy am. coono du ci bari. déedéet te it boo xoolee liñ ci bëgg ci ak jekku. borom dinañu ko defal bu baax a baax. dëgg la ndax li ci ëpp solo mooy. ni ma koy faral di soññee xasida yi moom buñ ci nekkee dafa laaj dal. laaj di ko sellal te dafay mel ne luñ gën a wéet ci def gi ak dal gi dana ko gën a sellal loolee moo tax nag bu ñenn ñu ci ne nekkee fa ñu nekk am pas-pas bi toog ci sell maanaam jëfandikoo ko noonu ci njàngum durus mi ak njàngum yëkkati mi ak yi nga xam ne moo ci aju yëpp ñeneen ñu nekk organiser seen bopp man koo def noonu jàpp naa la doon loo xamante ne bi lu am solo lay doon loo xam ne daal jàpp naa bala ñoo xam dëgg-dëgg njëriñ li ñu dem ba bis ba ñëw bañ def ko ba mu weesu ñu toog di ci waxtaanaat ci defin wi nga xam ne bokk taalibe yi maanaam maasa nañ ko defee noonu ndigali ni ko sëriñ bi santaane loolu yaakaar naa lu am solo la waaye nag it ñuy bàyyiloo xel nit ñi ci ni xañ na luñ mën a wax du tee am ñooñ la ñuy jàpp ci seen xel maanaam mooy bis bi daal kon xas nañ ne bis sàngam la bu agsee nañ jéem a dem rek fañ ko daan defee loolu nañ xam ne moom
ren jii dëppwut ak ndigal li ndigal li daal li dëppook moom mooy ñenn nañu ci nekk fa ñu nekk nañ ko fa defee loolu moom mooy ndigal li waaye bërëb yi ñu ko daan defee moom ren jii defewuñ ko fa loola moom war naa gën a leer ci nit ñi nga xamante ne bi ñëpp ñu ngi koy dégg ndax ñu ci baree bari ba fi mu ne nii donte yëg nañ ne ñu na ko kenn ku ne defee fa nga nekk ñoom am nañ pas-pas ñoom bis boobu jotee ñu jóg dem ca barab bañ ko daan defee ne dañ ko fay defe ji waaye nañ xam ne daal loola moom ren jii du ndigal li ndigal li daal maanaam mooy ñenn ñu ci nekk fa ñu nekk nañ ko fa defee loolu mooy ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi joxe ci liggéey bi ñu fas ku yéene it dundale noonu yi loolu it nag du loo xam ne rek maanaam day ay waxi nii rek waaye sëriñ bi ñu xam da koo yitteel ba mu jaral ko mu woo sëñ Aline Diop ak sëñ Moustapha sëñ Mahmoudan ak sëñ Abo mi nga xam ne moom moo jiite commission bi nga xam ne moo yor liggéey bi ne leen na ngeen ko yaatal ba ñoom ñu def ci communiqué ba ñëpp dégg ko kon daal loolu moom mooy digal li nga xam ne bàyyi ko ci sëriñ bi. asalaamaaleykum. macha allah jërëjëf Serigne Cheikh Dieng ci kàddu yu tënk yu matale yooyu waaye xam naa sëñ Alaaji xam naa rek laata kàddu yu gàtt yi rek may ñu lenn rek ci ay bayit ndax sam njàng bokk nga ci ñi nga xamante ni nit ñi dañ leen di bàyyi xel fenn fu nekk ci réew mi ak li génn réew mi bu ñu amee jataay bu mel nii di ko waajalee bis boobu nga xamante ni mën nañ ne bisub màggalu xasida yi la jataay bi lenn luñ ci jëm ci wàllum waxtaan nu mënti tëddee rek di ci ànd ak ñu mel ni yéen da ci am solo comme xam naa nga ñëwaat ak ñun ci lenn ci ay bayit rek bala ñoo yëkkati jataay bi sëñ Alaaji. yaa man amarta sawil imaani kulla umo bi an yusallo alal muxtaari fi rusuli yaa man amarta sawil imaani kulla umo bi an yusallo alal muxtaari fi rusuli min iqbalanna salaatan qad lafastu biha nasman li wajhika yaa man xatma kazali faqbal nisaami wa sa'yi kullu karaman wala tarudda layaadan li min al amali faqbal minniya fadlan la munaqasatan wa qud bi xayri ana in li bi amali uskur bi fadlika sahyi warda nabihi yaa man bi sirtu sahidin walam amili uskur bi fadlika sahyi warda nabihi yaa man bi sirtu sahidin walam amili antal karimu allazi أبقي تكرمها يا خير هد أداني أفضل السبل كل بجاه رسول الله مالكنا عليه خير صلاة من كان قبلي وارفع نسامي ساجودا وتكرمة ولا تردنه يا مصيب الخلل دم النظام إلى سيسيا بخدا ولا تردنه يا مصيب الخلل سواك لم أرجو في سر وفي علن باق وجهك حقق لي رجاء لي سواك لم أرجو في سر وفي علن باق وجهك حقق لي رجاء لي يا ربي كن لي وقل لي برضا خردي وما تمس بجاء المنتخى عن لي صل وسلم على المختار في الكرماء وبصرنا بالنصم أفضل الرسل. macha allah jërëjëf sëñ Cheikh kàddu yu mujj yi jërëjëf Serigne Alaaji Seck ci njàng moo am solo moomu sëñ Cheikh kàddu yu mujj yi. waaw kàddu yu mujj yi moom dañ koy jégle rek di ñaanal bu baax Serigne Amsatou mi nga xam ne. ku ñu tuddee bis bi rek xel yëpp di ko daj nuy sàkku ci mboolem ñu nuy dégg ñëpp nu gën koo ñaaral mu yàgg fi lool te gën a wér nu yàgg ànd ak moom liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii jëfandikoo ndigal da yitteem lool xam ngeen ne guddi ajjuma yi mën naa ne diirub lu jege lu bëgg a jege at a ngi nii boo xam ne kenn gisut fenn fu mu ko woote te loolu lépp it
tënku ci kilifaam yii di diglu seen i ndigal loolee moo tax waaye xam na ne murid yi namm nañ ko lool kon nag noo ngi ko ñaanal bu baax suñu borom gën koo yàggal te dëgëral ko ba yitte ak yéene ji nga xam ne am na ko liggéey Sëriñ Tuubaa bi mu yóbbu ko fa kawe njort wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Cheikh Dieng ci kàddu yu am solo yooyu mbokk yi jataay bi xam naa fi lañ koy yemande ak yéen suñu yeneen i jataay di leen ci jox dig daje ci wàllu xarala gi ñi ci nuyu Serigne Abdoul Aziz Diop saa su ne ñuy ànd ak moom ci liggéey bi Serigne Mbacke Mbegere Serigne Assane Diop mu mel ni Serigne Mbaye Seck ñi ngi ci liggéey bi di leen jaajëfal bu baax a baax kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. xasida yi mooy sëñ bi xasida yi mooy sëñ bi ku bëgg a xam sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi ku bëgg sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi fonk xasida yi de kuy wut sëriñ bi da ngay ne fonk xasida yi sëñ bi mooy sëñ xasida yi mooy sëñ bi xas yi moo nekk diggante moo borom digg ak yonent bi digg ak boppam xasida yi mooy sëriñ bi kon liggéey bi réy na liggéey Sëriñ Tuubaa réy na lool ndax luy lu baax rek nañ ca nekkal ko ca